Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. شريعتي حامل حقيقتي علم التربية ذو العز المكرم. نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وضير وجن ثم ذي قد فمم وعين وحين والشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن خفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قالوا دعوني إني دعوتك ذا خوف فقص بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ينبوكي انترنت يتدو يسلي يسيتان تي مكتوم برود تي في تي كاردو جسان بكل مام شيخ أحمد تيجاني جوب سكنا سمي بتوم تالالكو سمي لغو خل سمب سنجلا دي زيارة سيدي ومولاي حبي الشيخ سيد الشيخ محمد المصطفى السي المكتوم حفظه الله وأيده ورعاه نوي أك زيار نوتر كابتن مولاي مام شيخ أحمد تيجاني سي mokki ñi bayyi xel mo xam yeen ñi nek ci biir réew mi ak ñi nek bitim réew fekk na leen fa ngeen nek jox leen sama loxo ziar leen ñaan yalla sama kaddu fekk leen ci jamm ci barki yent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defé mbokk yi kala ada alarba bu ne ñu fekk fi baye souleyman ñang waxtaan ak mom ci émission bi di asrarur rabbaniya comme ni ngeen ñuy xare sa suné baye assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mon cheikh ahmed tidiane moktom pro defena non la de waaw yaang koy mën bu baax sax fim tolé ma ngi lay nuyu di nuyu nga andal ñep di la siara di la masu ciono di la balwax di siare sunu mbokk yu ci diaspora bi comme lama kay waxe di ci jëkke nak mbokk xaret di sama mbokk mi lay nekk ci amerique waxon na la ci émission bi li passé wallahi ndeysaan Ibrahim Diaw Ibrahim Ndiaye diko bax diko yalla baxal diko dal ku tey ku deggu ndeysan ku ragal yalla ci sama yeg yeg xol suñu ñaan gi passé def na ci xewul yu reere reere ma sha Allah ndax nit nga ne ko damay ñaan sama ñaari wayjur mu jël 500,000 ne la yoni na la ko pour nga def ko ci ñaan gi ndeysan koko vraiment koko geureumul soxlawul taxay sante yalla wallahi ndeysan kon magi ñaan 500,000 bobu nek 500 milliards amin inshallah yuko yalla jox te ni yalla tojé xolam bu mën ko joxé mo tojé xolam mu mën ko def ci diini jeeg l'islam bi amin ya rab non la yeg ni non la ko bëggé deug la ndeysan di nuyu sama xarit yamar diop te gérès borom sama goor gi ndeysan ak ñum cheikh ahmed tidiane diaw suñu mbokk daara ndeysan nek ci amerique dekk fi ci yembal ak mbollem ño xamni rek ñu ngi bayyi xel cheikh ahmed tidiane diop maktoum pro ndeysan di nuyu nak mawlaye cheikh ahmed tidiane te war ko jëkke tu duma ko mujj mukk Ahmed Tidiane si waaw tabarakallah ki nuyu bu baakha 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 baax ki ñaanal yalla yalla leer ëmba duñu bi rek amin ya rabbal alamin ba lu muy yene won yalla motulel ko amin ya rabbal insha Allah yalla dana ko ko motulel ndax xaritu yalla la di nuyu suñu sanga mawlaye cheikh sayyidul mumudu mustafa yalla samako to argo am inshallah borom yaay ju bax ju soxna sofitu dem nak yalla sam sogu tarikh bi la sogu dini ji la sogu l'islam bi la sogu aduna bi la tuba bi beggon nuñu ko am yalla joxnuko americain beggon nuñu ko am yalla joxnuko latin beggon nuñu ko am yalla joxnuko gerek beggon nuñu ko am yalla joxnuko waaw bolim xetu mi def bëggonu ñu am ku melna mom ci dund seen dund yalla joxnuko kon ñu war ko teye bu baaxa baax te di sant yalla nak ndeysaan waaw te xamni do mu jaxay la de wallahi ndeysaan di fuk ciut fuk ko de inshallah wallahi ndeysaan nak yalla sam amin inshallah di nuyu nak nit ñu ko bokkal ñepp
bolem ñu nek ci diini ji l'islam bi hmm ñu bokk diini ji l'islam bi bokk sénégal hmm ñu ngi leen di nuyu hmm di leen waxal ak mam cheikh ahmed tidiane hmm ahmed tidiane diop maktoum prod vraiment ko nakale wa bu baakha ba Masha Allah contane nañ bu baakha baax ci non mu nuyo mbollem ñukoy bayyi xel mbollem soppey mo xam ñi ci nek ci biir rew bi mo xam ñi nek bitim rew di leen jaajeufal nak mbokk yi comme ni ngeen di xaar émission bi alarba bu ne yalla yalla barkel te yalla motali des fois sax alarba jot ñank jot mank waye xamne rek njabot gi ñoko jar mbokk pass pass yi ñi ngi bayyi xel émission bi ba tax do ko mëna ñak def do ko mëna ñak def donc nak lool ñi ngi leen ci sante bu baaxa baaxa baax yalla yalla fay leen yu bu ko defé comme niñ koy baaxul def yeen yi nga xamanteni ci walu asrar buñ ko waxé nit ki ñew am yitté ci yow li moy yittém ban yoon ngay jëk jaar ci mom ndax bind rek jox ko la ndax li sixara la li gënte woor hmm moy nit ki bala ngay kay bind di ko jox hmm da nga wara xol mbirum hmm xam nga yo xamoo sa mbiru bop sax bay xol mbiru keneen hmm waye xam la bu ñuy fi fekk ko xamoo sa mbiru bop noy xamé mbiru keneen hmm waye nak waxin la xam bu ñuy fi fekk la amna tour yalla bu ñuy wax roi natun laj ke fi serigne ci ndax dañu lako trouver roi natun tour yalla bobu 666 la japp civi suñu tek ci lepp civi hein suñu tek ci lepp seen lepp aduna civi ci adat bobu lu ñuko tek waye roi natun bobu mam cheikh ahmed tidiane bu nekk ci amerique nga bëgg xam mbirum nga jang roi natun ñu wax la mbiru mam cheikh lepp sa'iran wa batinan ak lu koy jeriñ ak lu koy xagn hein kilifa ya nga may deg waw roi natun bobu nonu mu amé non la amé turu yalla wo xamni mo xam alif lam mim allah la ilaha illa huwa hayyul qayyum la mo xam ya latifula mo xam ya muhtila mo xam ya sattarula mo xam ya mutakabbirula mo xam ya hayyu ya qayyum la mo xam ya allah la mo xam ya sul jalal wal ikram bu ci man ta don amna ben ci ten bi nek ci et bi bu mu ci man ti don waaw ben bi nek xam nga bu ndox yep bokku ñu ciafo waaw deug la nonu tur yalla yi mel amna tur yalla yu doxé xorom amna tur yalla yu doxé lem amna yu tur yalla yu doxé sukar amna yu doxé yu doxé kani amna tur yalla yu doxé pobar amna tur yalla yu doxé soble amna tur yalla yu doxé laaj amna tur yalla yu doxé netatu ak leneen ak leneen ak leneen waaw ki ñew tay ki yow bi muy guddu amna rahwan am khudam ki yowmal lahdi yowmal usnaini yowmal sulasa yowmal raba yowmal khamis yowmal juma yowmal sabti sabata ayamini sanga ba sax di firasal nako neena yamul fofu de cheikh sidil mamadou mustafa neena lu juroom ñaari fan yi rek de neena yowmal ahad ni ahad ben la yow mulus ni ñaar ak ben ñaata la ñet yow sulasa sulasa ak ñet ñaata la 6 yow ma raba arba yow ma raba ñent ak 6 ñaata la 10 yow mul khamis juroom ak 10 15 ñaata la 15 yow ma yowmal jumaa ñew yowmal jumaa nga tek ca ba ci yowma sabti boko calculer day nek ñaar fukki fan ak nangam motax semaine bi ñu juroom ñaari fan de doxot ci juroom ñaari fan te juroom ñaari fan lu ci compter non epp na lool Serigne Moustapha décrit lan lako waye yoy yeb turu yalla yoyu turu wu ci nek ak buñu dara ne beurit
manam tay dama la ko meuna expliquer yagee jassi fi yagee la war wer yagee ñaari ngimiñ yagee paka yagee pousou yagee lanchette bu ci nek amna lokay doye waaw turu yalla yoy bo ne beurit amna boy jël fi bo jime ci xare rek amna boy jël bo jime ci non amna boy jël waaw bo beugé diou sa borom bi pour mu jox la xewal amna boy jël bo beugé ndox amna boy jël waaw bo beugé légui safara amna boy jël bo beugé légui ngelaw amna boy jël nonu turu yi nak doxé ci matière yoyu mom la la waxone ni mi ngi doxé ci arbahu anashir non lay doxé ba doxé nonu ci wursuk yi nit ki ñew ci tuddu mamadou nga bëgg ko fal ci lan nga ko wara fal ak ay ban moko wara fal oo tuddu moko ci sama waxtaan deug la du da nga ñëw rek ba bindal paracetamol jox la ko ma sa ba ñëw ni xolamay metti ma jox paracetamol ma dem ba ñëw ni paracetamol bopamay metti ma jox paracetamol dedet du nonu tur wu ci nek amna lu ko taxa juk ak la ka taxa juk ci lo waji ñëw ci yow moto ni ki boko sété ba xam ni ki tabiyam li la te li lay wut ci fi mu nek ci li la ngay jël na compose ko bolé ko fofu la mbir ma nek fofu la mbir ya nek mais ci walu set ndax ben xéetu set rek mo am wala am ñu xamanteni dañuy xol légui génné légui am ñu xamné dañuy teud lolu naka la ben lip ben la wala set yi dafa bare façon donte man bima gëm du tax ma wéddi yima gëmul ndax kenn ku nek ak fi la yalla maye waaw amna ñuy sété ci ndox amna ñuy sété ci souf ñu ko ramli amna ñuy sété ci kurus amna ñuy sété ci pétaw amna ñuy sété ci bante jël ay bante rek ngëp sanni am ñuy sété ci kaso ndox wo xalé mu sëgg di wax am ñuy sété ci istikhara amna ñuy sété ci jow sey ni set go xamni jëmbu nit ki lu mu duf ci aduna da kay xam bu sacce nga xam ko bu moye yalla nga xam ko bo xé deug nga xam ko bo xol deug nga xam ko set gogu mom lu ñuy wax jow sey ni amna amna set go xamni ci l'ikhlas lay dox amna set go xamni ci kamil bi lay dox amna set go xamni ci lay saxlifanum lay dox amna ci barena man nga ci limu ñaar fukki façon nga di ma ci bine rew fekk fa témiri façon nga di ma ci bine rew fekk fa ma témiri façon waye yoonte bi bimu tanon dal sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam ta amna yeneen yi sunu kilifi yi jël ndax newon na fi amna ma mo xamni boko ma tan laaj dara day seug ci bir gram bu ni xaram laaj yoonte bi sallallahu alaihi wasallam tu bu ci gey tontu len ni yoonte bi ne nangam ak nangam eske amona ma bo xamni mi ngi tuddu ibrahima ñang non la dan def mo dan wax bamil sangam ak sangam ñu leen di bëggul nan leen defal ñaan mo na jek mu neexat mu ni diw ak diw seen crédit sama sax paré na duñu ñibbi wal xamisi wal xamisi ñoo ñu dem allahu akbar waaw yoy yeb bëdd bu ci nekk ak nang kay doxale waye nitu yalla yi ñom man nga ñu ci ñom légui ñu dugg ci leen nek légui ni la yoonte bi neena nangam seyna cheikh neena nangam waye bi yoonte bi joxe dal moy istikhara bakkar ne ko ci istikhara nak man ko torop bu mu tax nga wedd ñi ci dess wax kene ko ne alul yalla may waye man mom la tan ta xamna ni lama ci téré nit niko bayiko bu ko bayiwul dana gis musiba lama ci sante nit niko def ko bu ko difé dana gis njariñ iski lolu mom man na ci taxaw ci digu pinki ma wat ca ñepp tew ma tew ma sha Allah nit ki nak bo jëlé turam war nga xam lan moy sara xam war nga ko xam bo ñi ci dut barum balam tak eske motax chedi da nga deg nak ci aduna bi ni ngi ko grawal fi ni diko tudde li ni diko waxe li fek na barenda lu ñu haram na te ko wax ni haram na xamul fu lu haram commencé xamuko tabarakallah donc ci lool nak baye xamna am ñu xamne ñi ngi questioner wu di laaj ki nga xamne moy setan emission bi soxla baye souleyman
koko nan lay def ndax day wote ba jël rendez-vous soga ñew am da fay envoyer message ci WhatsApp bi nga tontu ko wala naka lay def wa xam nga joxe ko fi ñaari numéro yo xam ni numéro yi sax upp na lool waye ñaar numéro yi nga joxe ni lu ci way insisti dang ma jot ndax man sama téléphone du bu ko fay sama téléphone même bu muy wo chifa man nek fi de keur li bopam ba tay na pay man du bu ko fay sama téléphone kenn du ko wi may wul sama bop wala bok dama tay benen téléphone bi di ci wax keneen bëgg ma jot ci benen téléphone bi ma jox sama dom wala ko benn cheikh abdou jendek sama benn ma jox ko wala sama soxna ma jox ko waye du bu ko fay wo woyé ci numéro yoyé rek di nga ma jot bo yoni ci message ci WhatsApp bet dina la tontu kenn du lu wax ni yoni na message tontu mako kenn du wax ni yoni na la message di ci ma ci dama bëgg motax comme dama wax ni ma yéne ma fi taxa tok kon du mu leen sagane ma sha Allah martinis bi may jaay yéne ko soxla Allah ndissan kon du mu ko neub dedet abadan kon fa tabarakallah bu do sama soko mbollem yi nek ci diaspora bi ak ñi ci nekul kenn ku nek yalla fekk la fa nga nek jox la li nga bëgg lolu moy sama yitté aduna mo xey ci gont ci fanan ci yendu ci dem na ba muy dox damay sëgg me na magat ndax togaay ka waral dara waral lako bëgg mbollem ku ñew ci man nak am ndam deug la mom lay ñaan sama borom bi tabaraka taala bi hormati ci am ci jentel mutu waye nak sa nga bu tedd ba mom ko ñaanalon ci jamané Senghor la ko waxon niko Senghor moy président de la république réew mi waye ñun yeesu ñu président wallahi ndeesa bo ne way ñu way bo ne nonu ñu no wa bi rom bobu lu mu koy bëgg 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 moy ko lenn dama lay ñaan yow Cheikh Ahmed Tidiane nga ñaanal ma yalla fimay lal sama jar bu mu ñe bureau Senghor ndeesa te billahi wallahi talahi tok dama nek la nga ma ñaanalon yalla def nako wallahi ma sha Allah ñewuma bureau président de la république yow rek la ñe wallahi ndeesa ñewuma keneen wallahi ndeesa te ñeel gam la ñeel gi sopp la wallahi ndax dama ñaanon yalla nek am ci nga tok sama kaw wala may lal nga tudd ci man wala ngay dal nga di dox ci sama ci man di ma sol di ma doxonto wala may mbax na nga sol ma kon nak wala may soppé ko nek ñam wo bëgg rek bo paré ma toga sawet bo bëggate benen ñam rek ma soppé ko nek lool ila yu mil abad ma sha Allah ya ma ka ñaanalon téel na nga nako mu ni ma ci kaw sa kanam wallahi kon nak loolu motax toujours lama ci man ta garé ci coono ma xamni ñaanam nga rek ma sha Allah tabarakallah mbokk yi ñu bayyi xel ci émission Asrar Rabbaniya tay ci Allah rabba ji waxtu wi comme ñu ko baxu diko defé at bu ne waxtu nek mam cheikh amadou tidiane diko and ak baye souleyman ñang bu al maktoum ñu koy amalé fi ci kër moussakh tablo m3 numéro yi affiché moy numéro am képp ko xamanteni rek wono ko ci ding ko jot inshallah boko jotul aussi mën nga ko bayil vocal mo xam ñi nek ci biir rew mo xam ñi nek biti rew inshallah taala bay mu am phénomène bo xamanteni ñu bari ci ñi may sétane sax xam na né dundu nañ ko moy da nga gis goor ak jigen yalla gol ciofel dox ci seen digënté manam mbeugël ñu am projet mariage ñu dem ba ci biir ku goor ki wor ko jigen ki wala ku jigen ki wor ko goor ki des fois sax nga gis ci goor ño xamanteni des fois ñom ñoy fayal soxna yi jang ndax lan dañuy tollu fofu né ndaw si ñaan leen ne bayil bama yeggali mu jaral leen ñoom itam ñi fayal ku jigen ki fayal ku jigen ki famuy dem ba paré falo ko fala wor di amé wor wor yoy di am ci goor ak jigen ci projet yoy loñu ci wax waaw loolu mom dañ di faral di am bala la ñu koy gar ñaan nak la pli par loolu dañ am ci goor ñam ci jigen ñi way ci jigen ñi bi yon ci leppé donte jigen ñi lay faral toujours man waye yat bu dé sa kawé da ngay nango rek waaw ñaar da naka waral top ko tololul mbag wala bëgg ko xamni wër na leen ni ki mën leen def lu yo xar sa xariya bay ci bay ya ciapa ñama wus ni ciapa ñama wus legi ñu décortiqué da nga wax ñaar bu ñëk bi moy ban bëgg ko xamni wër na leen ndax boy bëgg xolal sa natt ngo nga bëgg ko ndax ñaare da ngay gis ko xamni dafa jang école nga di ko fayal nek ak mom mo lepp graar fouf am na lesa am maîtrise am bo diplôme yépp yow do dépasser sa millier dafa lay xép
ci benen domaine la nek mu ngi tek bopam ci xol ministre yak député yak directeur yi yow nga nek ci atelier ba waaw dafa nan ki du sama natango waaw fofu lay xol mom beutam waaw rusul sa presenté ay xaritam waaw fam bi jek jek xamni dal do deug deug mom dal dépassé na la otul waxe yow gëné warna mo fekk yow ya xamul won fuko dug mais est ce ndaw sen tamina woru ko baye est ce momité munu ko won tél wax ne ko digënté bi du dem mo gën mu baye ko mu duggé ci bir momitam ba am yaaka war bi nga xamni muy musibe ci ndaw ci ah muy musibe ndax lepp lu mu ko mësa lékkal dana ko ko fayal allahu akbar lepp lu mu ko mësa lékkal ci nax dana ko ko fayal waaw ha waaw lepp fo man yahmal miskhal sar khayran yarahu wa man yahmal miskhal sar sharra yarahu jehna ah lepp lu mu jël ci mom tam du teyu bakanam ta nax djublu ko ci wallahi du tud ci bamel ta fayu koko mo to ko warul nek rek nek dal xetil kenen wala ka def ci mon deureum waye def ci ay million nga wagne ko dal nan ko dugul fi genene fi koko boko defé ko men Souleyman ñen do sey ci ko souf num koy defé su baba ah do ci très facile do sey ci ko souf do to sey ci ko souf jexna allahu akbar mais kon bu ko defé jigen bi nga xamanteni mi ngi bëggante ak ko gor ñu dem ba ci bi ku jigen ki ni yenen tank ku gor ki ndax amna yoon bu mëna jaar ba wolbe di xelu ndaw ci wolbe di ko ñew be ci wal khayta halika mahabbatu minni amna ci yoon yo xali bu ko liggeyele ndaw ci dotu lek seen kër dotu nani seen kër sa kër rek allahu akbar ku defé nak sey man na am bu lu nexé sax nga jakkat ci yoon bu ñul bi ah waaw do tak te don mu don jabar do takat bu nek jabar lool moy la yoon bu ñul bi ya hasim munhimul jamil batay deguma li nga wax ya hasim munhimul jamil ya jamil munhimul hasim mam dëgg ci rek jigen bëggumu top ci yow doxan la bobo ci gëna gaaw jigen gi mo ñew dina doxan ila koy nga doxan ku jigen ki jigen gi mo lay doxal man lima deggul moy do takati mu don jabar loolu la deggut waaw moy lima la wax ndax kuñu ko ñibil ci la kay don na jabar wa mais deet comme takkuñ ko téñu ko tak ben yoon rek mo gëna bax ci mom mo gëna bax ci mom gëna bax ci yow ok waaw dama bëgg wal nak ni leen wa xamna tay tay bo gis lañ ñer ci am nañ ci ok lañ ñer ci bo gis tay tay am nañ ci dafa nga diggu ko defé ko gol ki waaw ku jigeen ki bu dajégué ku melna man def lako boko defé ko gor ki bu melen man def lako waaw parce que dang ko nara wor dang ko nara wor mu jaar ci benen yoon waaw te yalla mom neena mom du and ak kuy wor nak mom ah dede waaw kon nak ñom ñaar ñep war nañu chérie ok gor ki war na chérie ku jigeen ki war na chérie waaw yifi dal ci chérie yifi ci chérie rek lay dox tabarakallah donc lool nak c'est la di phénomène yi dafa bari ni ngi sax xam nga am nit ñu xamanteni bala sey bi am sax wor am ci mënu ñu ko mëna tuddé bayanti am ci mais amna ci ñoo xamanteni dañuy dem ba dugg ci biir commencé nakari nak dafa am ñoo xamné lu ñuy dugg ci biir yow daniki dina ci jëw am li def na am na xaaliss walu awajam xaaliss du xaan bi neex ñu dugg ci biir yifi xawa jafé mu bëgg daw genn am ñoo xamné du lay xol ci so coopérative ni rek daniki borom xaaliss la dugg ci dem ci biir du yaakaaroon fekk ñu ñu bëgg daw genn am ñoo xamné nak sen grade mo lay dépasser doomu ñoo bokon koñ bi légui nak ay étudianté luñu dem nañu ba am nañu sen tout sen morceau sen lepp ñu ngi xol sa kaw xolatu ñu ci souf ti wéng ci souf ñu ci kaw ñu bëgg indi tak buki tak buki nak yadu do dam mo ci gaaw yadu yadu do dam ah yadu dul dam waaw cheet bu talalé rek feugël bu fëgg yat bu mu dul gis tet bu dul gis dama est-ce que yoy yi bude am ci digënté yi man amna ben wëlëre la téyëndé jigéen di ko di financer mo lepp 10 millions ndam su xibaaye ka fa dem mu ñëw ci man nak lo ci jublu mu ñu mo ki kay joy ngëj man ki dé joy mom do koy arrêté waxal li nga bëgg waye joy fi mom jeex joy fi ngeelo for lene nak mu commencé fa yagal nak mu ni ngeñ karam gi bété duñu tal safara jëmeliko nak ba ya kay ko sa yalla ngudo ndaw si dundu mu mané ka ndaw si dundu mu ko sa ñaan nanguna ndaw si ci accident la dé Allahu akbar may ko sa ñaan ko sa xol bi sa gëñ gëñ gi digul ko yalla bind wa am na yo xamni
dafa baxul bu ko gudde def naka moytu wallahi bu ko gudde def naka moytu deug la li ci am nak ñaari mako setlo ñaari jigeen ñi ñoo ci ëpp sama mbokk jigeen yi nga xani ñoy sama partenaire ndeysan ñom la andal bugu bu ko len laal bugu bu ko len wax dara lu nakati ñoy indi wor yoy ñom ñaari waaw ba taxna buñu ko mëne baye dal mo gën ñu baye ko mo gën mo gën waaw tabarakallah mais nak baye des fois aussi yu mel nonu est-ce que nit naturel est-ce que des fois du am lu ande ko goor lu ko ande ko jigeen diko def lo yoy rap da na ko def cheenu subut fo agul da na ko def xeb nit da na ko def waaw nax nit ki bu lek xat da na ko def nax nit ki rap pour lek xat pour jall ci instant bi ko tollu amul won ku lu jël ay kay amul ku lu jox ay fourniture amul ku lu fa jël ay mbubu nax élève yi ñoy bëgg solo nga am ben way muy jay ay pneum di la jox di jay ay sambrayam di la jox lo ni ni mu dag sabar ci bu jotté mu yone la nga solo koreti nonu da xey xey rek wax ak kenen ko xamni ma nga europe wala ma nga achi wala ma nga ci bureau ba wala ma nga présidence wala ma nga ministère waga ma nga su politique bu lepp yomb ko xey xey ni ki la du yow yow dal togal dal wala mu wax lu tuti rek lo xamni da wako mer ga jart def ko ak action mer yoy yeb du ci am rab nak goudé def du bok ak façon bi ko ndaw ci defé ak bi nga xamni workat bi mom la kay defé non day faral di am waaw ba taxna lu bu ci meunta don yow mi ko fumbu war nga xam li continue ak lu lu continue ndax bo jappé jigen di ko financer mu dem ci bir mu mu lay wax ay yene tank yo xamni jadul télal jadd ci ruq manakan lacc sa bop lacc sa bop yim ko préparer gassal ka ngey daw ci kanamam ba du ko meuna teb eskay waaw wala ka tak buum ci ndigam ba du ko meuna dag waye bu lolu amul baren daw ci lum mu def fogu mu won li bayena ko ko yalla yoy yeb sa ñak fayda ko indi ñak fayda ak sa ñak xam fakay tek sa tank eskay waaw de noar mbeugil nak moy tollu fo xamne des fois mo wi mel non capitaine borom la capitaine borom la ko fekk maj loko deug la de tabarakallah kon bu ko defé mbokk yi ba tay ni ci émission asrar rabbani am andak baye souleyman ñang mais dafa am luma bëggoon laaj lako parce que lolu man jaaxal na ma baye souleyman fo dugg ci nit bi ya ngi fekk mom da ngay bind rek ay jall ngay bind di tek lu tax dew comme des femmes ñu xam dañ koy def ben feuy rek lañ lay jox wala ñu exemple balma parce que wéddi gis da ci bokku yaaka nu la ko wolof di waxe li ma ngi yam fi gis na fi ab tak yi ay xer tak la balma parce que dal man dal li jaaxal na ma xawma dal li li noko mëne li ab tak la yalla mëna yootu sax yi may seen yeb bi ben la amna ben bu may seen nalé tamit ak belé waw ak yu ci kaw waw yi wa xam nga te xam nga yu melni des fois ma woné ci émission té am té bu sa yo ñëw du fekk bokk ak la nga fi li nga fi fekk dama la waxon nalé ni waw xam nga mam cheikh waw nit gu lu mësul gis waw togu leen waw mu jekki rek jël téléphone wo la dama bëgg nangam nga né man nako waw wala am na waw dama bëgg nangam nga né ko d'accord ñen wax li ngeen di wax mu jox la xalissam ak ñak nu mu metté nga ko ko juroom ñaari araf jox ko waw yoyu man dama ko contre man da nay def ay émission ñu ni dama yaq talib yi wala dama yaq ñi geussu ci ñun ndax limay joxe c'est pas normal man añaniwuma ken dara man kep ku ñew ci man te yalla jubulu ñu mag yow sama beut ak sama nop lu muy diglu ci yow moy so ubbe ko ba taxna lepp lo xamni su wala ko joxe nga gis li taxul nga ñew ci man dana yak sama nelaw yak sama temps ci yow bu mu woor na ma ni yow li taxul nga ñew ci man am nga lopp lool eske motax man dumu jox nit ay juroom ñaari aya ñetti aya dontu baxna waye balu wuy lay kewal boko diré ñe da nga yak sa poudre rek eske bu ñuy wut keudir gu ndaw
ak kidir gu sa top ak yenen gu ci top mbolo ma tax mbolo ma tax lekku kenn du bokko lekku ñet bokko nak lekku fuk bokko nak lekku mbolo est-ce que mbindi waaw bo ci calculer da ci fay lepp 300,000 shit ndax ben bindu bu nek ñaar dama genn wala lay doon nga boole kak yiñ ko wara boole li ak yiñ ki teje ndax mbindi mi ni taxul mu mat dedet amna la koy compléter ay jour yo xamni famine bi famine la shit nga def ka ca jox nit mu woor ni yow bo tuddé di nga nela wat na ci yalla ni ki nga jox bu ko yakul yakul jëmum liko taxon ñew ci wudun ci gis lopp témer est-ce mo waral ñuy son ci mbindi ni ñaga fi fekk ñuy rag ñepp di indi ay mbind mbind yoy nak mom lu ñew ci amulo di ko yoni wa diaspora bi est-ce waaw waaw mais bi ni li des fois mo ñew rek yeur li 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 ci lu muy dox diga li waaw bo fi kon ko xam tay dafa tuju ni kak mën lo am dara troxté waaw du gëna kërëm ba dox fa juroom ñaari mètre waaw troxté la waaw troxté troxté du gëna kërëm ba dox fa juroom ñaari mètre waaw ci rek bu ko utiliser troxté bobu day arrière fukki mètre ak ñent di daw di dem di daw di dem Allahu akbar amna tour yalla yo xamni boko liggéeyé waaw ñak dalay daw doxu téméri at doxu téméri at waxuma ko da cheikh namu tidiane sharif ko wax waaw bay jappel walé mom ma défarale li ñak dalay daw doxu téméri at waaw est-ce ha waaw nga liggéeyat ko ñak dawat la doxu téméri at nga liggéeyat ko ñun le kër gi nguko liggéey ko fi fatou dim aljanna donte ndialo kat la kër gi ku fi liggéey ko fi fatou dim aljanna donte nan ko sangara la kër gi ko liggéey ko fi fatou dim aljanna donte sacce la nga liggéey ko ci nit ci kër gogou nonu muy def lolou nonu lay défé ay bon bon ki ay ñak ñak ci nit dafa ci tour yalla yi waaw xeyna bu émission bi yaato légui ma génné té ndik ba ci jëpp tak ci seen bon boko liggéeyé ñak daw la téméri at Allahu akbar nga liggéeyat ko ñak dawat la téméri at lén rek lu lay téré bu lek doxu ginaar dox ginaar amnu ñuko bëgg dé amnu ñuko bëgg way du lek téré bu boba bu ci tour yalla yi amnu bu xamné jigen bu xéss ak la bëgg jigen bu xéss ak ngay fanano Allahu akbar ñom boussa waaw jigen bu xéss ak ngay fanano cheet bu nga fanano jigen bu ñuul tour yalla yi amna jigen bo xamné jigen bu ñuul la bëgg fanano Allahu akbar man na la jox legui ben tour yalla legui ga sey ak sa soxna wacc ci lal bi do songu du liggey ko ñetti fan la lapol bo yorewul ay milliards bu ñewuti fi ci keur gi mam cheikh ahmed tiyen moktom pro Allahu akbar tour yalla yu lay sante yoyu yu lay sante yo xamni dafa lay xir ci sa yarata ak yo xamni dalay sante dalay xir ci jama or mais yu mel non nga xam yu mel non nga xam des fois mu indi la ci yo xamanteni des fois dalay wourne nekatul ci cadre nourani mais ci zulmani est ce que lu am am bobu ñu dina tok bu fekke chen sartre mi ngone ak limu la wax nga nangoko dana tok waye limu la téré boko bañé day dem ah limu la téré boko bañé day boko bañé day dem am tu yalla yo xamni bu lu joxé légui ay millions bo lekke bo amé xew su keur bo lekke kën du tibbu yobbu ci keur da ngay gasul rek cheet waye bis bo djume biti bandab gene ko gagn nga sa bop Allahu akbar amna yo xamni dafa am ci bis bu nan la do ci am rapport sexuel cheet amna bo xamni dafa nan la da ngay am rapport sexuel soga ma laal amna bo xamni da ngay tok ci deru golo liggey ko amna bo xamni da ngay tok ci deru xaj liggey ko amna bo xamni da ngay tok ci deru bay wu ñuul liggey ko amna bo xamni da ngay tok ci deru nag wu ñu re ci penc liggey ko amna bo xamni da ngay tok ci deru kewal liggey ko amna bo xamni da ngay lel lal deru jaan liggey ko amna bo xamni da ngay tok der lalu kalbul bahri xaju geej liggey ko bobo nak le serif yi tan iske ta bokay liggey do jublu ni de ni ngay jublu so legui xass bi commencé di soté ko daw doot ak gauche ñepp
laacc lu xew fi che te kilifa yu mari ko xam duñu ko mossa wax ci aduna de war nañ diko wax nak seen keur day neex rek rit mi tak waye duñ ko ko mukk war nañ diko wax nak neub comme ni ñuy neubé nit ci bir ba mel war nañ diko wax nak ndax ke yenen keur yi tamit di neex nak haysul khabidun mutashun kabirun ñata buntu la ha bari na fukki buntu ben wallahi buntu bu nek ju fukki buntu ben cete buntu bobu bu nek ju fukki buntu ben muy dem rek nga am ci témir buntu ak fukk ak ben def ak bar te ben bu ci nek doyen na nga jox ko nit bu jox la 10 milliards dem yonam est-ce que nga jangal ko nit wala nga wan ko nit matière yi bo bëggé sopp golo bo bëggé sopp mbam bo bëggé sopp souf bo bëggé sopp xobi garab bo bëggé julli ji makk ñu ci fayal ji bo bëggé dox ci assurance ji bo bëggé dox ci ko geej ji bo bëggé taal safara bo bëggé li bo bëggé lak kër bo bëggé li bo bëggé lak lo gal bo bëggé li bo bëggé alak dekk yépp ci bir haytut khabidun mutashun kabirun tet Allahu akbar aha te do deg suñu kilifi waxtane ko Allah te duñu ko xam ba xam dakh ba waye neub nuñu ko seen njabol Allahu akbar dañ ko xam ba xam dakh ba xam dakh ba dakh aha am ñu mësé ran xamu ñoy dakh ay nañ dem ha dakh lañ dem nañ dem day war lañ dem waaw yoy yeb dafa am am yu xam ba lu liggéey da ngay am yuq waaw toj yapp gene yuq ba ci bir yakh ba bolé ko sa parfum yoy yeb dafa am seigne cheikh ahmed tidiane mak tom tabarakallah kenn na mbul wax lepp mu ko sax de nit ñi am na ño xamni ñuy genn ci yow deug la wala aduna wallahi ndeysan xaw yi nga gis ñu nga laaj ma sank wallahi lu tuti ci limay liggey ben talib duñ wax ne la jox na ko lu yees téméré waxat wala 99 waxat wala 99 sotu yasin wala 99 sotu mulki wala 90 wala 7 baqara wala 7 ali amran yoy yeb ba ci sax ko xamne dafa woor niki ni mom budé dem safara joxna ko lo xamne bu ko liggéey du dem safara Allahu akbar légui ni laaj bi may laaj pour tejeu ko émission bi nda waxtu wi dab nañu seuk moy bokoy jox nit mo xam ñu nek ci biir mo xam biti rew dang ko def mu don safara bi nga jox len ko le ni nga len koy joxe ambulo yi waaw ki ambulo bo xamne mom lañu préparer sol ko bu paré ñu xassé ko def ci turu borom ak numéro adressam waaw envoyer koko bu ci jotté mo ubiko ben bu ci nek duñ ko wax mu ko utiliser yépp yi nek ci biir waaw ko tajé rek man ko liggéeyal sa bop wala bo téléphone ñu wax la nako utiliser nga liggéey ko yow na nga yoré ci ngat ba fofu diko liggéey man ma yoré kuru ci fi diko bak mais des fois tamit nit ñew di jox ko sangat bu bokk ta kay kay di nek amna ci ngat yamay def ci ay bidon diko yonné d'accord yoy ken mënu ko ci dele boko joxe ben nit mu bew boko joxe ben nit ben nit mu bew Allahu akbar legui nokoy def su ba kay def ay bidon diko envoyer amna bidon yeuf fekk sank ñukay cot ci diko diko escort ci yoy amna yu jëm Grèce am yu jëm Allemagne am yu jëm Suisse am yu jëm Japon am yu jëm Amérique am yu jëm Belgique am yu jëm Canada am yu jëm Suède am yu jëm Gambie gi am yu jëm Mauritanie am yu jëm Canada am yu jëm Côte d'Ivoire am na fane kay da yena fek ku jëm Gambie 40 litres nga ko jox voilà yoyu okay yoyu da fay faral di am tabarakallah motax yoyu ñaare dana am amna ci liggey yo xamni nak mom du da ngay jox borom ni ko defaral sa bop mu tek beutum ndax ku joxe khalisum joxe ay saraxam mu jekke jekke ci butul bu tuti danaka khalat lo deug la waye boko joxe lo xam dañ sam semaine diko liggey du ko man defal dana xamni lu mu joxe won ken naxuko deug la machallah te li gëna am solo ci mbir mi moy nit ki xamni ken naxuko waaw c'est important ci important c'est important waye nit jox la xalissam nga kar ñaari papier jox ko te nan ka dana bax wala mu wala dotul jot man dal lol c'est honte c'est honte c'est honte okay bay souleymane c'est honte tabarakallah kon nak mbokki émission bi machallah mom sama bayla mais sama xarit la wallahi ndeysan waaw motax sama dom nga waaw sama mbokk talib nga waaw sama serigne nga waaw ndax ki ñe la tuddé wallahi kokoy sama lepp deug la sa iran wo batine wallahi deug la koku tabarakallah ñu bayyi non rek yalla yalla barkel te yalla mo te waxtu wi daf nañu yeen kaddu ngay taggo xana santat la rek gërem la gërem gi tutul gënaaw yalla mi ñu may kattan ñu téwaat di wax ci fi
yow yaay yoy ngeureum gi ndeysaan yaay yoy tiant di ñaan nak maktum prod ma ngay ñaan bokk talib yi ki ko gëm ci cheikh amadou tidiane ndeysaan gëm cheikh sidil mahmoudou mustapha na nga def sa participation ci maktum prod ndeysaan ndax kluy bigal nang kay jappalé ndeysaan est-ce que ta comme yene ka tax alarme bu naré passé sax mu dëgg ay yittém ndeysaan jappalé len ko ndeysaan jappalé len ko ndax matériel bi dafa sét bëgg na mu am touti taxaway té mom mbigu lu talib yi rek taxu jox ndeysaan wallahi am ñeneen ko wo fi bu matériel bi yaatu won nak dana am ñaari talib yi mu yebal fenen yu dem def indil ko am ñaari talib yi mu yebal fenen yu dem def indil ko momel bu dem fenen bu ngone mu dajak ñum ci kër ga nak soti muy soti sanni wat lin ko ñen di ci man di bege da na am solo lol tabarakallah kon nak mam cheikh ahmed tiane maktum ju pro yalla yalla samala arna amin inshallah yalla yalla taxawula amin ya rab yalla yalla ubbi la amin inshallah yalla yalla nak fajj aju sa'iran wa batin allahumma amin bi hormati cheikh ahmed tiane ci amin ya rab alalamin fa tabarakallah ma sha Allah ñu jajeufal ko bu baax mom bay souleyman ñang mom lañu andon ak ci émission asrar rabbania sa su ñuy koy fekk fi ci kermassar tablo m3 numéro téléphone yu di afficher ci écran bi moy ay numéro bu ngeen ko ci woy di ngeen ko jot bu ngeen ko envoyer message whatsapp aussi dañ leen tontu inshallah taala mbokk fi lañu wacce cadeau gi di leen jox dig dajé alal bi ñu dekk ma ci waxtu wi inshallah jema bax ba bax mo gën jema bon ba bon wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere ngeen jeuf maktoum prod n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification badrul futuri khatmul maktoumi hawi shari'ati hamil haqiqati alamu tarbiyati ذو العز المكرم ما شاء الله.